قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam ba mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah. del siwaat ci waxtaan wi ñuy ànd ak yéen di xadiisu bis bi di wax yonent bi sallallahu taala alayhi, ñu sukkandiku ci téere bi ñu leen waxoon muy riyaadu saalihiin. tey di sunu ñeenteelu jataay. ba tey mbokk yi ñi ngi ci bunt bu njëkk bi te mooy bunt bi nga xam ne dafay xamle yéene ak wax ak jëf lépp te jëmmi sunu boroom subhanahu wa taala rekk tax. su ko defee mel ne itam tey mooy bind bi nga xam ne moo ci mujj. jëlee nañ ci abi abdurrahman abdullahi ibnu umar radiyallahu taala anhu mu ne dégg na ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy nettali ñetti waay yoo xam ne nee na dañoo doon dox ci ab àll ba guddi fekk leen ci àll bi te amuñu fu ñu fanaan. nee na ñu gis benn xunti benn doj bu mag boo xam ne am na pax moo xam ne mën nañ faa dugg fanaan foofu ba suba. biñ defee loolu dugg ci biir xunti mi ne nañ fanaan fii ba suba ñu door a jug àggale sunu dox. nee na biñ tëddee ba mu yàgg rek am benn doj bu barastikoo ci montagne bi daanu ci suuf fatt bunt bi nga xam ne fi lañ jaare woon. nee na ñu ne fii de moom dara mënuñu fee musal lu dul de ñu ñaan sunu borom subhanahu wa taala ci jëf joo xam ne bañ koy def de moom kese taxoon, jëmmi sunu borom subhanahu wa taala kese taxoon. fa qaalu innahu la yunjikum min hadihi saxra illa an tad'u llaha bi saalihi a'malikum. seen jëf yu baax daal yoo xam ne defoon ngeen ko te ba ngeen koy def jëmmi suñu borom subhanahu wa taala kese moo taxoon mën a musal tey ndax gisuñu ku ñu xeetal. bi ñu waxee loolu am kenn ci ñoom daan ne yow yàlla suñu borom subhanahu wa taala, man de amoon naa ñaari way jur yu màggat lool mage lool, waaye fonkoon naa leen lool ba ci biir fonk googu bala maa jox kenn ci sama njaboot moo xam samay doom ba ci samay surga, bala ma cee jox kenn mu lekk wala mu naan, rawatina reer, ñoom laay defal ba ñu reer ba noppi, ba ñu lekk ba noppi, keneen ku may jox door koo jox. daan ne ko waaye nag am na benn bis boo xam ne moom dama nekkoon ci doon wutal sama jur lu ñu lekk ba xaw a guddee ñëw. bi ma ñëwee fekk ñuy nelaw te bëgguma leen a yee. bi ma ñëwee ba ratt soow mi ba noppi ba ñëw seen néeg fekk leen ñu tëdd di nelaw, mënuma leen a yee, ma ne naa taxaw bañ yeewu. foofa laa taxaw ba fajar jot, te li leen yee sax mooy sama njaboot gi nga xam ne ñoo doon langaamu ci man ak di jooy ngir bëgg ma jox leen seenug naan, waaye ginnaaw dama dogg woon ci ne bala maa jox kenn ñoom laay jox ba noppi, looloo tax joxuma leen. ci noonu ñu nekkee di kàllaam bi du ci man ak a jooy tax ñu yeewu fekk boobu fajar mi ngi jot. ci laa leen koy door a joxe nag
ñu door a naan ma door a jox sama njaboot. daan ne sunu borom subhanahu wa taala bu fekkente ne nag lii nga xam ne moom laa def te dara taxul ma def ko lu dul sa jëmm kese, maa ngi lay ñaan doj wi nga xam ne moo ñu muur ba mënuñoo génn nga teggil ñu ko. bi mu waxee loolu doj wi daal di ànd tuuti, waaye nag taxul ñu man faa jaar, waaye nag sunu borom nangu na ñaanam ndax doj wi ànd na tuuti. su ko defee mbokk yi kooku lim def itam lu am solo la tayit lu jafe la, ndax bu ko neexoon mënoon na ne ak xaaral ma xaaj ko rek jox gone yi seen wàll, ñoom ma defal leen fii, su ko defee heure bu ñu yeewoo rek jëfandikoo ko. waaye daf ne déedéet, damay taxaw xaar leen ba ñu yeewu ma joxal leen ko sama bopp. loolu kon lu jafe la. keneen ki daal ne moom it de yow yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, man de amoon naa sama benn doomu baay bu jigéen boo xam ne de ni ma ko bëggee woon moom bëggeewu ma ko kenn, wala sax bëggee woon naa ko bëggeel goo xam ne mbëggeel góor ci jigéen mënu ko weesu. benn bis nag mas naa koo sàkku ngir bëgg mu jox ma boppam mu lànk, waaye jamono di dem ba bekkoor bu metti dal ko, amul fenn fu mu ko jooytoo fu dul ci man. mu ñëw ci man ne ma dama bëgg nga dimbali ma. ma ne ko man naa ko de, waaye ci kaw yi sart, kon comme ni ngeen ko xamee ci suñu jamono ji rek. mu ne ko luy sart bi? mu ne ko mooy nga bàyyee ma sa bopp lu ma neex def. ndaw si d'accord ngir bekkoor rek bu metti bu ko dal. nee na waa ji jox ko téeméeri diinaar ak ñaar fukk. ndaw si bàyyee ko boppam. bi nga xamee ne dem na nag ba war a jëfandikoo ci ndaw si, te mooy bi nga xamee ne dem na ba jekku ndaw si, wala bi nga xamee ne dem na ba sukk ci ñaari bëti woomam ci ñaari tànki ndaw si ngir bëgg a séq ak moom ak mooy yàlla, ndaw si ne ko ittaqillah, tee ngaa ragal yàlla te bañ a topp sa bànneexu bakkan ba tax ngay def mooy yàlla gi. nee na bi mu waxee loolu ma daal di tiit, wax ji am fu ma yegg lool, sori lool ci man. ma daal di koy bàyyi, takkaat sama tubay bàyyi ko mu toog. tey xaalis ba ma ko jotoon a jox itam dama ko jox ngir jëmmi yàlla suñu borom subhanahu wa taala. daan ne ko yow yàlla suñu borom subhanahu wa taala nag ne ko in kuntu fa'altu dhalika ibtighaa wajhika fafruj anna ma nahnu fihi. bu fekkente ne nag lii ma def ba ma koy def sa jëmm kese taxoon yow yàlla sunu borom subhanahu wa taala, maa ngi lay ñaan kon nga wuññil ñu tiis wi nga xam ne ci lañ nekk, te mooy doj wi nga xam ne moo ñu muur ba mënuñoo génn fi nga xam ne fi lañ nekk. doj wi daal di am lu tuuti, waaye taxul itam ñu man faa jaar. kon kooku ba tey itam yàlla sunu borom subhanahu wa taala nangu na ñaanam. bu ñu xoolee moom it lu rëy la def, ndax wéet ak ki nga xam ne moom nga gën a bëgg ci àdduna mu bàyyee la boppam, nga ragal yàlla ba la nga ca waroon a def defoo ko ca. loolu itam lu rëy la, te it bari na ñoo xam ne mënuñu ko. kon li mu def jëmmi suñu borom subhanahu wa taala kese moo tax. ku ñetteel ki moom it daal di wax ne yow suñu borom subhanahu wa taala, man de dama amoon ay employé ñoo xam ne daal dama leen a jëloon ñu may liggéeyal. waxtu fay nag dama leen daan fay ñoom ñëpp, waaye am na ci koo xam ne nag xaaru fa moom ak fayam, dafa bàyyi ak fayam dem. waaye bi mu fa bàyyee fay ga dem, ma jël fayam googee am ci lu ma ko def, te mooy def ko ci loo xam ne dana yokk alalam, wutal ko ay jur di ko sàmmal, alalam di yokk. nee na ba ñu demee ba am ab diir mu daal di ñëw ne ma sama pay de laa doon jël si. nee na ma ne ko kullu ma tara min ajrika, moo xam ci ay gëléem la wala ay nag la wala ay xar la ba ci sax ay jaam, lépp li nga gis nii daal sak fay la.
mu ne ko yaa abdallah bul ma reetaan loo waay sama pay laa la laaj bul ma reetaan loo mu ne ko wallahi lii sag pay la ne ko bi nga fi jógee bàyyi fi sag pay dama koo jël def ko ci loo xam ne da koy yokk moo tax ma ne la lépp loo gis rek fii nii yow yaa ko moom nee na waaja itam xam naa ab sekkeen la moom nee na waaja daal bàyyiwu fa dara lépp la jiital yóbbu nag yaag xar yaag giléem yaag lépp bàyyiwulul waaji dara lépp la yóbbu waaji nag daan ne allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtiqaa wajhika fafruj anna ma nahnu fii yow yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala lii ma def de bu fekkente ne ba ma koy def sa jëmm ji kese moo taxoon ma def ko maa ngi lay ñaan nga daa di ñuy wuññil njàqare wi nga xam ne ci lañ nekk bi waa ji noppee ci ñaan gi rek doj wa àndu fële ñoom ñëpp ñu daal di génn dem doxi seeni soxla su ko defee nag mbokk yi waa ji itam lim def ku ne xam na ne yombul ndax bu ko neexoon lam ko waroon a fay rek bu ñëwee loolu rek la koy jox waaye gis nga ak kóoliteem ak maanduteem tax na itam ba mu jëlee ak fayam def ko ca mbir la ca juddoo lépp daf ko delloowaat ne ko lépp sa pay la ndax ci alalam la bàyyi ko bu ko neexoon mën naa wàññi ak payam rek jox ko waaye gis nga ak maanduteem lépp kon mbokk yi hadis bi dinañ ci seetlu ñetti mbir dinañ ci seetlu fonk ñaari way jur ni mu amee solo ndekete dina génnee nit ci njàqare kon naka noonu gis nañ itam mën a mooy yàlla ba noppi bàyyi ko ngir jëm yàlla suñu borom subhanahu wa taala tax moom it dina tax suñu borom subhanahu wa taala fegal la njàqare boo nekk waaye gis nga itam maanute ak kóolute itam ak sàmmante itam ak lépp looy def rek nga di ko def ngir jëm suñu borom subhanahu wa taala moom it dina tax nit ku suñu borom subhanahu wa taala bu tollee ci ay jafe-jafe suñu borom subhanahu wa taala wuyu ko wuññul ko ay njàqareem waaye wuññul ko jafe-jafeem yooyu nga xam ne ci la nekk kon su ko defee mbokk yi xam naa loolu mooy bind bi mujjoon ci bunt biñ nekkoon te mooy lépp looy def nga di ko def ngir jëm yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo xam ci wax la moo xam yéene la moo xam jëf la lu mu mën a doon rek dee ko def ngir jëm yàlla sunu borom subhanahu wa taala kon mbokk yi foofu la ñuy yem ak yéen di leen jox dig daje ci beneen bunt bi nga xam ne moo ci topp te mooy buntub tuub di bunt bu mat a bàyyi xel moom it jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullah لا يعلمها إلا الله هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله